wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd fa ya ayuha almuslimun yaqulu rasul almustafa sallallahu alayhi wa sallam as-sa'i ala al-armala والمسكين كالمجاهد في سبيل الله وكالقائم لا يفتر وكالصائم لا يفطر وقال أيضا فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla mi nga xam ni mooy tedd te mooy borom xéewal yi mooy wàcce xéewal yooyu di ko jox jaamam ñi nga xam ni da leen a bind ngir ñu jaamu leen ngir ñu jaamu ko wàcce ay xéewalam jox leen ngir ñu ko ciy sant booy buur bu màgg bu tedd bu kawe lool ñuy seede tey saxal tey dëggal ni mooy benn buur bi ñu war a jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara jaamu googu du mën a yéwén du mën a wér lu dul dañ koo dëppaleeg li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy tànneefam ci jaam ñi mooy ki mu yónni woon ci jaam ñi ginnaaw loolu ñuy wax ni koo gis muy dund ci àdduna rek texeeg àdduna lay wut ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla defal kenn ku ne yitteem joojo yittee loolee yitteem la te it nag muy sàkku teef bu rafet sàkku teef boo xam ne ku ne am na sañ-sañu jaar ca ku ne am na sañ-sañu dëgmal ca borom xam-xam yi wax ni texeeg àdduna googu ak àllaaxira mbokk yi bari na ay buntu lool bari na ay yoon yoo xam ne bu ca nit ki jaaree yàlla mën na koo defal yàlla mën na koo may bokk na ca la jiitu ca buntu yooye ak yoon yooye ak ragal yàlla bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci ay ndigalam ak i tereem lenn lu ca nga def ca kem kartan lam la digal nga def ko ci sa kem kartan lam lay tere nga fexe ba bum la ca séen waaye bokk na it mbokk yi ci buntu yooyu li ñuy wax rafetal te mooy def lu baax sa digg ak jaami yàlla yi te boo rafetalee sa digg ak suñu borom ba noppi geesul jaami yàlla yi la yàlla booleel nga rafetal sa digganteeg ñoom nga góorgóorlu ba leen di leen liggéeyal na ngir jëmmi yàlla loolee ngay def jàppal ni danga koo war a def xaaroo ca ku la gërëm séentuwoo ca ku la xas mbaa ku la tagg waaye dangaa yëg ni loo war a def la nga def ko ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala yàlla fay na la ci yàlla fayu la ca la la yitteel mooy yow def nga la la waroon te yàlla nañ ci dëpp nag payug yàlla subhanahu wa taala ndax kat kenn ku ne ci ñun war naa xam ni mbindeef yi daal ñooy njabootug yàlla subhanahu wa taala te ki gënal yàlla ci mbindeefam yi mooy ko ëppal njariñ ci jaamam yi ci njabootam gi te wax nañ ni nag rafetalug doomu aadama bi du gën ginnaaw diggam ak suñu borom du mën a mët mukk lu dul da cee boole rafetal diggam ak jaami yàlla yi ay nit a ngi nii bu ëllëgee yàlla dana leen laaj waaye yéen lan moo leen tàbbal sawara lu tax ngeen nekk sawara ñu ni ko ñun dey ñaar lañ sàggane woon ci àdduna daawuñu julli waaye daawuñu joxe aw ñam daawuñu leel ku soxla aw ñam loolu yi day booy li ñu tàbbal sawara yàlla nañ ci yàlla musal kon nga gis ni mbokk yi ñaar yi ma wax bu ko nit ki bàyyee xel day dox diggam ak tàbbi sawara te mooy fonk say waxtu julli juróom la nga am ci aw ñam nga koy séddoog jaami yàlla yi borom xam-xam yi wax nañ ni jox ti bub ñam jaamub yàlla bu xiif mu lekk ko moo ëpp tuuf tuyaabay tabax junniy jumaa kon joxe aw ñam am na solo mbokk yi nañ koy bàyyi xel lool bu baax a baax yàlla wax ñu ni na ngeen di dimbalante na ngeen di dimbale ci ak mbaax na ngeen di dimbalante ci ak yiw da ngeen di dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak mooy yàlla wala ak noonoo yàlla nañ ci yàlla musal yonent bi ni daal moom bu doon misaal jullit yi niñ war a dunde ci kaw suuf yàlla na ko jullit yépp dégg ba dund ko nee na day mel ni miir bii wër jàkka ji nee na dañuy jël mool teg jël ciment def ci diggante bi bu leen boolee dara dootu leen tàqale nee na jullit yi noonu lañ war a mel maam dañoo war a lëkkaloo jàppante
da ba dara du mën a dox seen diggante. wax nañ ni ba mu ko waxee ba pare daa boole ay baaraamam def nii noonu la jullit ñi war a mel mbokk yi. mu waxaat ba tey ni jullit ñi day seenub ànd nga xam ni la ko war a yar mooy lal mooy yërmande ak cofeel ak ñeewante. nee na loolu yi bu amee di dëgg ci mbooleem jullit ñëpp. nee na boo jullit boo ci gis day mel ni jënn jëmmi doomu aadama. kenn ku nekk ci ñun ñan ñii luy metti saw yaram rek kër bu ci ne da cay ànd ak moom. baaraam li muy tuuti tuuti bu doon metti bopp da koy yëg, aw làmmiñ da koy yëg, ay bët da koy yëg. su bët doon metti yeneen kër yëpp dañ koy ciy jàppale. yonent bi nee na noonu la ab jullit ñi war a mel ba mel ni jënn jëmm. lu laal kenn ka rek laal ña ca des ñu bàyyi ko xel. mu wax ni yéen saa sam waxaat ci beneen xadis ni koo xam ni fekk nga ab jullit mu nekk ci ay jafe-jafe àdduna nga fexe ba génne ko ca jafe-jafe yooyu yàlla dana la génne ci jafe-jafe yi àdduna ak yu àllaaxira yow moomee. koo xam ne ab jullit am na loo séq ak moom yàlla dogal mu am nekk ci ay xat-xat ba la ngeen séq mënu koo matal. nee na nga suturaal ko ba kenn xamu ko fii ci àdduna boo ëllëgee yàlla dana la suturaal ba say ñaawteef kenn du ko xam te dala koy jéggal nga tàbbi àjjana mbokk yi. mu ni kuy suturaal ab jullit ci àdduna boo ëllëgee yàlla dana la suturaal yowmal xiyaam. kenn ku ne booy dimbali sa mbokkum jullit di taxaw ci wetam ci ay yitteem yàlla dana taxaw ci say yitte dana la ci jàppale mbokk yi. yéen saa sam wax ni ki nga xam ni day dem di fekki néew ji doole yi mu jëfandikoo fii ñaari jëmm li ñuy wax ab détour te mooy koo xam ni borom këram daa génn àdduna ñu naan ko foofu defe naa ci baatu tubaab noonu la bu ma juumul saas. nee na ki nga xam ni day jóg di seeti ku mel noonu yi di jël alalam di ko jox di ko dimbali ngir jëmmi yàlla wala bu gisul ab détour wala ku borom këram génn àdduna nee na mu koy def ca miskin yi. kooku daraja ji ko yàlla di yëkkati moo daraja yi ña doon jihaad yow seeni ngànnaay di xeex ñoo koy tolloole. dana am daraja yi ki nga xam ni day fanaanee julli te du sonn. day am daraja yi ki nga xam ni daa dëkke woor loolu yi lekk ko may mooy dimbal la muy dimbal ñooñee. moo tax yéen saa sam waxoon ni ñu bu leen xeeb jënd jëf seen digg ak jaami yàlla yi lu ngeen jàpp ni bu ngeen ko defee mën naa dox seen digg ak tàbbi sawara dee leen ko def. nee na donte da ngaa jël doomu tàndarma xaaj ko séddee koog néew ji doole ji nee na nanga ko def mën naa dox sa digg ak tàbbi sawara. yéen saa sam wax ni ñu jëlee ko ci Abu Musa al-Ashari mu wax ni yéen saa sam nee na daal jullit bu ne saa yu xëyee lu mu néew néew war naa saraxe. am ku ni ko waa bu amul lu mu saraxe nu muy def mu ni ko na dem liggéeyi la mu ca jëlee na ko jariñoo moom na ca jariñ waa këram yàlla bindal ko tuyaabay ku saraxe. mu ni ko bu fekkee amul lu mu mën a liggéey nag kookee nu muy def mu ni ko na seet ku am soxla mu dimbale ko jàppale ko ca soxlaam soosee ku am ay yitte mu jàppale ko ca yitteem joojee. nee na bu fekkee ni mu amul ndox gisul ku mel noonee nee na ko mu nee na nay digle lu baax tey tere lu bon yàlla dana ko bindal aw yiw kuy saraxe. kon nga gis ni li mu bëgg a wax foofu mooy jullit bi buntu bi lu mu sew sew war na caa mën a fàggu aw yiw war na ko caa mën a am. nee na mu ni ko yii yëpp nag bu ko mënul mu ni ko na fexe ba tee aw làmmeñam ci wax ju ñaaw na fexe ba bu mu lor kenn yàlla bindal ko yiw kuy saraxe. ñu jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni am na ku mës a ñëw ci yéen saa sam ni ko man de damaa yëg ni sama xol bi moom daa mel ni daa tilim sama xol bi daa wow lool xam naa ni amul leer nan laay def ba leer gu dugg ci. yonent bi ñaar yi daal boo ko jàppoo moom sa xol dina am leer. deel raay boppum jirim teg dug jubluñ ci nag raay ja waaye bu ab jirim nekkee ci sa wet dee ko bégal dee ko dimbali dee ko taxaw. nee na boo loolu boo ko dee def ak joxe aw ñam di ko jox miskin yi yàlla dina delloo si leer ci sa xol bi na nga ko def na nga ko bàyyi xel. mu waxaat ni yéen saa sam ni bépp cërub doomu aadama nit ki bu xëyee mën na caa jële aw yiw mën na caa am tuyee bay saraxe. mu ne ki nga xam ne daa am ñaar ñu réeroo ñëw mu àtte leen maandu ga muy mat maandu ca seen diggante rek da koy jural aw yiw. nee na waaye nga fekk ki nga xam ni daa am soxla ci ab sareetam wala wutiram nga jàppale ko ci ba mu takk fas wa rek loolu yi sax yàlla dala cay bindal aw yiw. loolee dañ ciy déggee Oustaz Daouda mi yoroon otoom
ba génn fii mu suupaan ci biir suuf si mu woola ngir jëmm yàlla nee na dimbali ko ngir jëmm yàlla léegi ka nga dimbali woon fële saal dàbb bala ñooy yem atte boo koy defit def ko ngir jëmm yàlla yàlla bindal la ci tuyaabay ku saraxe bindal la ci aw yiw nee na it boole na ca bépp kàddu gu rafet gooy wax nee na yàlla dala ciy bindal tuyaabay ku saraxe jéego yi ngay jéego di dem ca jàkka ja yàlla nee na tànk boo yonent nee na tànk boo yëkkati teg yàlla bindal la ci aw yiw kon loole liñ ciy dégge mooy ni kon ku la gën a sori jàkka ji sax day mel ni moo lay ëpp aw yiw yàlla nañ ci yàlla xiirtal ñuy dem jàkka mbokk yi mu ni rafetal sa digg ak jaam ñi yàlla dala ciy bindal aw yiw di dox ci aw yoon fekk xale yi doon football ba noppi bàyyi fa loolu ñuy tudde kaaya muy xeer ya ca nekk nga yëkkati xeer ya teg ca wet ga yàlla bindal la ci aw yiw ndax nit mën naa dox fakastu la ca nit wala boog nga romb ak dëkk ci yoon wi daal di koy dindi pour bañ a lor nit yàlla bindal la ci aw yiw waaye yooyu fi jàngale lu am solo mbokk yi nee na ndimbal lii ñu wax lépp nag nit ki bu koy def na ko tàmbalee ci ak njabootam bul bàyyi ki am soxla ci biir kër gi moo xam sa rakk la moo xam sa doom la mbaa sa soxna mbaa waajur yi ci biir kër gi nga mën leen a dimbali ci li nga yor bàyyi leen fa dem di ko joxe ab jàmbur déedéet wa afdalu sadaqa ala man taul la wax nee na sarax bi gën nga joxe ko ci ñi nga njaboote mooy di ci jiitu kon dañu bàyyi xel ci loolu yi te xam ne ndimbal li moom ci njaboot gi la wala tàmbalee bu ñu noppee nag ñu bu desee ñu génne ko jox ko jaami yàlla yi kon nañ ci gën a góorgóorlu mbokk yi te xam ne loolu yi mooy li ñu indi fii te bàyyi ñu fi nit ki mën na ci amee ay maqaama mën na ci amee ay daraja ca diggam ak suñu borom subhanahu wa taala noonu ñu ko waxee ci ñetti misaal yooyu da nga am darajey kii jihaad da am darajey kii fanaanee naafila am darajey fa ki nga xam ne day dëkke woor yàlla nañ ko yàlla defal kon yàlla nañ yàlla may lu ñuy mën a dimbali ko ba ciy dimbali keneen te bu ñu ko defee yàlla nañ ko yàlla nangul loolu lépp luñ ciy defit yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla nañ koy defee na ko yéen sa alxuraan jàngale woon sarax bi ngay joxe wala ndimbal li de nëbb ko bu ko loxo day jox bi di joxe càmmooñ bi bu ko yëg yàlla nañ ko yàlla defal yàlla nañ yàlla sàmm aar ñu defal ñu tawfiq bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab tawil lana umrana sahil lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ربنا تقبل منا انك انت wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees